jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet xibaar TV HD cant ak ngërëm ñeel na leen ñu dikkaat ci yéen rek ci ab rappel rek daal di koy tiddee rek li nga xamante ne moom moo di recap coowal sentif boobee nga xamante ne rek Wally Ballago Seck dañ ko ci épinglé woon nag doon na loo xamante ne rek ñaari weer ba ñetti weer ci ñu génn doonoon na mbir boo xamante ne rek andi woon na polémique bu baree bare fi nga xamante ne rek moom moo di Sénégal ku ne di ci yéey di ci yàbbi ku ci nekk rek di ci wax sa xalaat ak sa point de vue ñu dem ba jëmi jamono dégg guñee googule coow mu mel ni rek coow loolu jeex na waaye gannaaw fan yi ñu génn nag ñu gis ni rek rapport sentif boobee nga xam ne rek dafa daal di épinglé ki nga xamante ne rek moo di Wally Ballago Seck coowal koppar ku toll ci 5,5 milliards 5,5 et quelques mu nekkoon nag loo xamante ne rek jéggi na dayo lool moom Wally Ballago Seck ñu ko ciy tudd ak ki nga xamante ne rek moom moo di Abdoulaye Sylla ak ki nga xamante ne rek moom moo di Saliou Sylla plutôt ak ki nga xamante ne rek moom moo di Ibrahima Ba doom ci ki nga xamante ne moom moo di Amadou Ba ak chauffeur am ba mu di Cheikh Tidiane ñoom ñett ñooñee ñëpp nag jamono gi dañ leen di daal di placer sous mandat de dépôt ñu leen di toppee blanchissement de capitaux nag lañ leen di toppee ak association de mal mu nekk nag mbir bu jéggi dayo boo xamante ne woon nag andi woon na polémique nag ci jamono googee nag Wally Ballago Seck mu fekkoon ko ci jamono ci diwaanu Dubaï moom Wally Seck nag génn nag def ab vidéo di xamal ne nag moom laalewu ci takkewu ci ndax kat amul woon accès benn réew rawatina rek li nga xamante ne rek moom moo di gilee jëm moom nag nee na moom bokk ci benn yoon laalewu ci benn yoon coowal oto la amoon ak ki nga xamante ne rek moo fi nekkoon doomu njiitu réew bu Sénégal ba woon di Amadou Sall nag mu andi woon polémique bu takkoo takku naka ni week-end bi ñu génn rek ñu levé mot d'ordre bi nag war mun ko bàyyi mu ñibbisi fi nga xamante ne rek moom moo di Sénégal Wally Seck nag ñibbisi si jàmm ak salaam fi nga xamante ne rek mooy mim réew waaye teewul rek à travers réseaux sociaux yi nag xibaar bi di mel ni tulleeg ma li saa bu ñu xëyee rek ñuy gis information yu bees yuñ ciy daal di yokku mu gis ni rek affaire bi rek ma ngay jël beneen ampleur ci ki nga xamante ne rek moo di woykat bi nga xamante ne rek di doomi Thione ak Diaga dem sax ba ne sax dafay daal di abandonné lépp loo xamante ne rek carrière musicale am la le temps que rek justice di ko setal ci loolee nga xamante ne ñu ngi ko ci tudd te nag nee na da koy bañ ba ici repose ki nga xamante ne moo di Wally Ballago Seck nag nekkoon na polémique bu bare saa bu ñu xëyee rek ak xibaar biñ ci déglu mu andi woon polémique bu takkoo takku ñëpp di ci yéey di ci yàbbi ñii naan ba mu wàccee aéroport ay policiers ñoo ko jiital ñii naan dik moo ko jiital ñii naan demul këram dafa wuyu ji directement loolee lépp ci week-end bi bari woon na polémique waaye bi ñuy xaymaay ci naka altine geeg talaata ba tey gii nag ci àllarba gi nag moom Wally Ballago Seck ñu daal di xamal ba mu xëyee tey nag ca këram mu nekk ak information boo xam ne dañ ko vérifier ba noppi à travers xibaar TV HD soog leen ko andil ñu daal di xamal ne rek la division d'investigation criminelle mu di DIC moo ko daal di jëli këram yóbbu ko foofee nga xamante ne moom moo di ca locaux yu DIC nag bañ ko yóbboo nag moom Wally Ballago Seck nag sekk ak moom laaj ak tontu ci coowal loolee nga xamante ne rek ñi ngi ciy tudd turam association de malfaiteurs blanchissement de capitaux bañ ko waxee nag ñëpp ñu ne Wally warul woon def li ni mel gannaaw ba ko dik dégloo ay heure ba noppi nag dik daal di koy jël moom Wally Ballago Seck gannaaw bañ ko jëlee këram yóbbu ko dik jëlee ko dik nag ba noppi daal di koy yóbbu foofee nga xamante ne mooy pôle judiciaire et financier nag lañ ko daal di yóbbu foofee nga xamante ne rek moo di ci avenue Cheikh Anta Diop ba nag lañ ko daal di yóbbu ki nga xamante ne moo ko doon teewlu mu di juge du premier cabinet lañ jébbal li nga xamante ne rek moom moo di bile dossier bi alors juge bi nag biñ ko jébbalee dossier bi nag def nag Wally Ballago Seck ay heure Wally Ballago Seck yemu ci mu andi ay avocat wam ku ci mel ni maître Tall la àndal ak ki nga xamante ne rek moom moo di maître Dior Diagne ak maître Kandji donc boo xoolee pôle d'avocat bu Wally Ballago Seck ñu ngi toll ci 4 avocat yoo xam ne rek ñoo ko doon layal ci li ni mel alors juge bi nag li mu ko inculpé nag lenn la ne ko dafa bokk ci association de malfaiteurs blanchissement de capitaux waaye itam mu ñu gis benn transaction boo xamante ne am na ci mbir mi bu toll ci autour de 210 millions de francs CFA ci coowal oto boo xamante ni Wally Ballago Seck jaay na ko ki nga xamante ne moom moo di Amadou Sall fils de l'ancien président du Sénégal monsieur Macky Sall loolee andi nag coow li nga xamante ne ñu ngi ciy dégg turu Wally Ballago Seck ndax bu ngeen sukkandikoo ci fàttaliku ñu ngi waxoon coowal sentif lu toll ci juróom benn nit la si
Wally Seck loolu la ñu waxoon juróom benn nit ak Wally Seck noonu lañ ko dippee woon dañoo demoon sax ba ne Wally mi ngi ci biir association de malfaiteurs boobu waaye tey juge du premier cabinet li muy koy daal di toppee ne association de malfaiteurs boobu mi ngi ci waaye itam coow li muy bari yëpp c'est autour de 210 millions de francs CFA mu nekk nag somme bu jéggi dayo boo xamante ne comme ni ko maître Tall waxee ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak Wally Seck bi ñuy ñëw waajal nañ seen bopp ci plan A ak plan B ba plan Z ndaxte kat ñi nga xamal ne booy wuy ju yoon il faut s'attendre à tout ñibbi am na waaye itam ndungu siin moo gën a jege nga ñibbi gannaaw loolu Wally Seck daal di cautionné nag lu toll ci 200 millions de francs CFA gannaaw ba mu tegee boobu le somme juge bi nag may na ko liberté provisoire teewul ab information judiciaire dañ koy ubbi ci bile dossier nag muy enquête bi nga xam ne day daal di wéy ci Wally Ballago Seck ñu gën ko lëj mbëj gën ko saytu xool li nga xamante ne wax nañ ko am nag amul waaye ci gàttal ci rappel ñu fàttali leen ne Wally Ballago Seck ba mu taxawee ci kanamu juge ba tey jii foofee nga xamante ne mooy pôle financier judiciaire Wally Ballago Seck nag weddi na ko ba set wecc ci lépp loo xam ne dañ ko koy toppee nee na amul benn yoon association de malfaiteurs bi nee na amul blanchissement de capitaux bi noonu amul àndoogul ak kenn par porloowul ak kenn oto la yor di business di jënd ak jaay mu jaay ko ki nga xamante ne moo di Amadou Sall noonu la ko daal di waxee te nee na du mës a nangu li nga xamante ne ñi ngi koy teg ci ndoddam ay avocat am ñooñu ko daal di xamle au micro de Xibaar TV HD yemul ci loolu avocat bi nag maître Kandji mi ngi daal di wax 210 millions de francs CFA jëbbal nañ ko juge bi nag teg nañ ko ci table bi pour cautionner waaye itam du tee juge bi dina wéyal li nga xamante ni moom moo di enquête bi xool li ñuy wax ndax am na ci Wally Seck wala amul bu ñu demee nag ba am certitude boo xamante ne rek ne gis nañu li ñuy wax amul bu boobaa juge bi day jël 210 millions yi daal di koy delloo Wally Ballago Seck ndax kat bu boobaa dañ koy setal blanche comme un neige noonu lañ ko daal di waxee waaye ak lu ci mën ci am Wally Ballago Seck ñibbi ne këram mënagul génn def benn communiqué ay avocat wam ñoo ko defal li nga xamante ne moom moo di bile communiqué Wally Ballago Seck sain et sauf il est libre ñibbi na waaye itam liberté provisoire la nekk buñ ko fàtte yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy soog a dab si pour ñu andil leen ay leeral bu baax a baax fi nga xamante ne rek moo di Xibaar TV HD ndaxte da ciy baax saa su ne information bu leen di jox ñu daal di koy vérifier ba mu set wecc ñu andil leen ko fu ngeen mënti nekk rek ci àdduna bi ndaxte kat dafa nekk lu am solo loo xamante ne rek polémique yi bari na woon version yi bari na woon waaye Wally Ballago Seck ba muy ñëw teg na ci table bi 210 millions yoo xamante ni rek loolee waral bi lee coowal oto nga xamante ne nag tudd nañ ci turam andi na polémique nag jamono gi juge du premier cabinet la ñuy bàyyee kaddu gi rek mu saytu li nga xamante ni rek moom moo di bile dossier en cours de route ñu xool fan la wànneen di mujjee ndax 210 millions lañ ko koy delloo Wally wala juge bi da koy daal di jël ci liñ koy tuumaal ñu teg ko ci ndoddam loolee lépp nag si yeneen jotaay dinañ leen ko daal di andilaat ci nu mu leeree topp bile dossier xool fan la wànneen di mujjee à travers Xibaar TV HD jërë ngeen jëf ñu leen di wax saa su ne rek way leen di partager ak abonné di liker fu ngeen mënti ne ci àdduna rek bu leen fàtte di bës cloche de notification bi en temps réel lépp luy actualité ngeen mën ko am fu ngeen mënti nekk cant nga xam ñeer ne leen ci dossier bi nga xamante ne rek CENTIF dafa épinglé ki nga xamante ni moo di Wally Ballago Seck ci yeneen jotaay ñu andi leen ci ay leeral yu wër te wër yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy suivre fu ngeen mënti nekk jërë ngeen jëf